yow boo demee musiba am yow nga toog xaar. jël na moom jël naa. maa la wax loolu. affaire Mansour Faye xam nga régime bu bees bi mu ñëwee dafa def rupture bàyyi justice muy def liggéeyam maanaam régime bi ak opposition yi dafa def ak ñoom élégance ñoom ñu def yëfi baadoo la jaar ci frontières yi daw ñenn ñi mais tey jii est-ce que justice bu soxla woon Mame Mbaye Niang dina ñëw est-ce que tey justice bu soxla woon Mamour Diallo ndax Mamour Diallo dina ñëw wuy si ndax justice bu soxla woon Doudou Ka ndax Doudou Ka dina ñëw wuy si bu soxla woon Doro Gueye ndax Doro Gueye dina ñëw ñooñu daw nag ñoo yàqal ñi fi des xam nga Mansour Faye su demoon du ñëwaat man loolu laa yaakaar bi mu demee aéroport nii chauffeur bi mu ko déposé aéroport chauffeur bi dafa nar a dem mu ne ko non xaar ma man naam du ma dem moom xam na ni du dem mais dafay testé gàllaajam waaw maanaam dafa bëgg xam mbiram fan la toll toogaay beeg yooyu te gis na Abdou Karim Sall dem màkk xam naa mu ni ko ni nooy na xaar ma dem essayer ji quoi xam nga tey boo dóoree ay milliards xam nga te yow sa xel dalul mënoo toog mënoo taxaw maanaam mënoo ko lekk ci tranquille xam nga moo tax mu dem aéroport di jéem a essayer loolu mais su demoon man gëm naa du ñëw billet bi mu jënd sax dafa def Jidda via Paris su demoon sax ba dem Jidda sax boo maytul bu retourné Maroc la jëm Marème Faye Sall di ko defal foofu ay mbaxal ni ko toogal fii ba dëkk bi neex et puis li lay woon ni bu demoon du ñëwaat mooy sorti Marème Faye Sall bi Marème Faye Sall affaire Farba Ngom bi dégg ngeen mu wax ci ay Lat Diop yi ñu jàpp ak yooyu yëpp dégg ngeen mu wax ci déedéet c'est parce que ñoom waxtaane nan ko ba pare moo tax mu génn am xol bu naqari fii naan sama yaay moo feebar moom lay seet seeg yooyu te Mansour Faye mu dafay day dem màkk yooyu quoi li ma gën a ree daal Marème Faye Sall nee na xam nga ñii dañuy jaay doole xam nga te xam na te yàlla moo leen ëpp doole kon yéen ngi soog a xam ni yàlla mooy borom doole yéen a ngi koy soog a xam nii lay di ngeen xam ni karma existe yàlla xam na ko te gis nga ay baa doole lan ay ragal lan fi ne ñeme nan daw sax bàyyi fi seen njaboot Mansour Faye ba koor gi commencé laa wax nañ nan nangu téléphone am daf ñuy sonal di bind ay texte loolu lépp xel mi moo dalul xam nga xam nga benn tubaab dafa ma mas a wax boo xam ni policier la fii quoi bu ma mas a xam mu ni parfois day def ay intervention bu ñuy yóbbu benn immigré en Afrique mu ne mais yéen lan moo tax bu leen di retourner seen dëkk ngeen di yuuxu nii ci avion bi bañ a dem ak yooyu mais ku ñu yóbbu sa dëkk ngay bañ mais loolu dafa ma jaaxal gars yi fi toll nii dañoo bëgg génn daw réew mi quoi Ousmane Sonko moo leen gën a gore ndeysaan ñëpp xamoon nañ ni régime Macky Sall dañ bëggoon exiler Ousmane Sonko génn ak réew mi xam nga mu bañ kooku moo leen gën a bëgg réewam ñu bëgg ki génn mu toog ci réewam tey nag yéen ay daw di xaacu pour génn réew mi bëggu leen seen réew Mansour Faye yow xam nga ni mos manoo dem yow boo demee musiba am yow nga toog xaar. jël na moom jël naa. maa la wax loolu.